KSTV Sénégal dal leen ak jàmm diggante lambi Modou Lo ji ak ki nga xam ne moo di Ama Baldé ba tey gaa yaa ngay woy ca préparation ba ña ngi koy waaj ku ne yaa ngi dëkku sa morom ca seeni open press. Modou xarañ Lo nee na Ama Baldé su ma la jàppee dinaa la dóor dinaa la daan. Ama Baldé ma nga naan Modou Lo dinaa la daan courant bi dinaa ko téye ñaar fukki at te duma ko joxee ca noona noonu la ko seeni supporter di waajee ñoo ngi koy waajee lu ne ca bërëbu naanukaayu ataaya ca garam place ya ku ci nekk rek yaa ngi naan sama mbër moo mën sa mbër. ñu gis ne bu njëkk làmb bu daan ñëw dañ daan jaayi tiset jaayi li nga xam ne moo di ay photo waaye bii yoon donte am na it wàññeeku na bu baax a baax a baax. ñu gis ne daal làmbu taasiyon dëgg la ñuy ñaan supporter yi ñu daal di ciy def ndànk sangu ba set añ ba suur daagu ndànk dugg ca làmb ja seen mbër daan ñu yuuxu ñu daan seen mbër ñu yëkkati faxasuwaat te defaruwaat ba beneen yoon làmb ji daal ku jekku rek yaay daan.